نهما شيخ فالو لاي نعمة الله رحمة الله نهما شيخ فالو لاي نعمة الله رحمة الله نهما شيخ فالو لاي ابن خادم رسول الله نعمة شيخ فالو لاي يا سادم سنو مام جارة الله نعمة شيخ فالو لاي يا سادم سنو مام حبيب الله نعمة شيخ فالو لاي يا سادم سنو مام أحمد الله نعمة شيخ فالو لاي من تيما ويلا لوجه الله نعمة شيخ فالو لاي ركي أمن باي شيخ خادمات الله نعمة شيخ فالو لاي ركي أمن باي شيخ مدينة الله نعمة شيخ فالو لاي ركي أمن باي دانا شيخ علي الله نعمة شيخ فالو لاي مجزرنا من بار ولي الله نعمة شيخ فالو لاي مجزر بشير شيخ عبد الله نعمة شيخ فالو لاي مجزر عبد الله آيات الله نعمة شيخ فالو لاي مجزر عبد صمد خليل الله نعمة شيخ فالو لاي مجزر شعيب تقي الله نعمة شيخ فالو لاي مجزر عبد القادر إمام الله نعمة شيخ فالو لاي مجزر صالح مفتاح الله نعمة شيخ فالو لاي jërë ngeen def mbokk yi yéen ngi dégg nit ñi ñoo ngi wax sëñ Fallou jaajëf sëñ Fallou jaajëf sëñ Fallou jaajëf ma taxaw ak sëñ Fallou Mbacke mi nga xam ne sër la ci Cheikh Amadou Fadal doomu Cheikh Amadou Fadal sëñ Fallou ñoo ngi leen ñu ngi siyaar bu baax suñu àll tey naka ngeen dundee bis bi kontaan rek am mbégte sant si Fallou rek bis bi lu ngeen préparé la wala loo xam ne da ngeen teg doog a def lu ñuy préparé la dañ koy yeesal at mu jot dañ koy waxtaane ba si fii tey nga ñëw fii gis nit ñi ni ñuy ñëwee ci Cheikh Amadou Fadal ban mbégte nga am ci kontaan lool sant si Fallou bu wér sant Sëñ Fallu bu wér ndax ñii ñëpp ay soppi Sëñ Fallu képp lañ nga ànd ni daw di sant Sëñ Fallu xam nañ ni lii lañ ko mën a sante wala bokk nañ ko mën a sant moo tax ñu koy def Cheikh Amadou Fadal tey mu nekk première ci weeru Rajab ñu gis ne da ngeen koy dundal tey xëy suba di ko dundal loolu ban mbégte ngeen ci am seen xol mbégte rek maam Sëñ Fallu bu ñu ko mënoon sant ba weer wi jeex dañ koy def waaye dañoo xam ni mënuñoo jël lépp ndax Sëñ Fallu dafay yaatu du ñu ci bokk rek ñoo ko moom waaye ñëpp dañ cee bokk moo tax ñu jël ci ñaari fan bàyyi la ci des gars yi ba bis ba dox di sant Sëñ Fallu loolu ci laa ko ñu ko déggee ci lay am na yeneen yu ñëwaat sax ci kanam soxna Nay Mbacke tey di juróomeelu édition bi ñu tàmbalee dox sant Cheikh Amadou Fadal yow nga bokk ci ñu ko taxawal ba ñu yëg nga am tey man yëg-yëg bi ma am ne mënu ma ko wax waaye sant sëñ Fallou daal xam ne lii lépp nag sëñ Fallou ko waral rek xam mbirum sëñ Fallou moom daa yombut man du ma ci dara lii ñooy kii ñi ñooy mbir yi man du ma ci dara taxawalu ma def ma ci leen lu dul ànd ak ñoom di sant dox di sant Serigne Fallou loolu maa nga doog a dégg lu rëy lu kenn mës a gis doomi daama demoon fil bahrillahi doomi daama julli woon fil bahrillahi nehma Cheikh Fallou laay
yaa tuddee Lamp Fall man Cheikh Lilaay neex ma Cheikh Fallu laay yaa tuddee Lamp Fall. soxna si maa ngi lay nuyu baax a baax. maa ngi lay fay sëñ Bara Fall. tey ba liggéey nga am bi nga ñëwee ci dox sant sëñ Fall. xanaa kontaan ba xaw ma fu ma nekk nii rek. beeg rëy ci première rajab bi. dox di sant sëriñ Fall xanaa maa ngi koy doog a dégg. wallaay amul fenn sëñ Falloo am lu ne sëñ Fallu rek. tey est-ce que mën nañoo xam ban yëg-yëg moo nekk sa xol. mbégte moo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. contentement boo xam ne macha allah bég rek ngir lépp sëñ Fallu rek ñun amuñu lu dul moom. lu koy yaatal di ko jëme kanam di ko bégaloo rek la ñuy wér. barki Cheikhul Khadim barki Cheikh Mouhamadou Fadal. mbokk yi ba tey ñu taxaw ak sëñ Cheikh Sarr mi nga xam ne moo yor wàllu café gi si Cheikh maa ngi leen ñoo lay fay Cheikh Amadou Lamine Bara si Cheikh ngay dox ci biir mbooloo di séddale café loolu lu yomb la non yombul ku ne xam ne ni moom doxal moom di séddale café ku ne xam ne ni métti na lool waaye nag lépp ci daanaka booy liggéey sax coono bi sax doo ko yëg ndax émission bi fi mu lay toll muy liggéeyal Cheikh Amadou Fadal moo tax daanaka luñ ci mën a sax coono bi sax doo ko mbégte rek ngay dej waaw ban yëg nga am bi nga ñëwee tey ci bis bi ban yëg nga am bi nga ñëwee ci bis bi waaw sant bu baax bis moo wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte bu baax a baax mbégte mu rëy moo xamante ni wallaahi mënuñu ko sax wax ak sëñ Fallou Mbacké ndax dañ ci am mbégte moo xamante ni mën nañ lii mooy suñ 3e édition xam nga 4e édition su ma juumul wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte lool te bis bu ne rek mbooloo mi day gën di yokk di gën a taw feex daal jërëjëf karamatullahi sahibul fadila fadilatullahi sahibul wilaya wilayatullahi nihma Cheikh Fallu laay danu lay bégee ba jannatullahi ñu ngi lay bégee ibaadullahi mi ngi lay sago islaamulahi sagbule nga fi diini laay ñu ngi lay Serigne Mourtala moom Cheikh Mamadou Fadal ñoo ngi lay nuyu bu baax Mbacké te di la siyaar di la ñaan nga tegal ñu nuyoo boobu ak siyaar bi say kilifa Cheikh Abdoul Fatah ak Serigne Bachirou Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi ak Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne doomi Cheikh Mouhamadoul Mourtala da fekkee jotaay bi mbooloo mi nag sëñ bi lii hadaf bi lii jubluwaay bi du lenn muy mbooloo moo xam ne dañoo àndandoo sopp Cheikh Mouhamadoul Fadal lenn ci ay sëtam taxawal ko mbokk ci fondation yi nga xam ne dañoo aju ci kër gi ak mbooleem soppee Cheikh Mouhamadoul Fadal yi muy yéeg-yéeg buñ am ci sant Cheikh Mouhamadoul Fadal bis bu weer wi feeñee ñu di ko def liñ ci jublu rek mooy jéem koo sant ak jéem koo delloo njukkal ndax xam na ne lim ñu defal jomb nanu ndax li jubluwaay bi dëgg mooy ndax cant kenn ku ne xam na ne borom xam-xam yi dañuy wax ne ñeenti xaaj la am na xaaj bu ci bokk boo xam ne nii ay cër a koy def ñoom nag yëg-yëg bi ñu am mooy seen cër yi lañ yëg ne nañ ci jógee ndindi doxee ko kër Cheikh Mouhamadoul Fadal ba ñëw ci buntu kër Cheikh Mouhamadoul Fadal bii ci jumaa ji ngir sante ko loolu nag jubluwaay bi lim ci dugg mooy lim ci jublu dëgg mooy barkeelu ci ndigal li nga xam ne Serigne Touba moo ko joxoon Cheikh Mouhamadoul Fadal ne ko demal sañ ci ndindi di fa jógee di julli si àjjuma ñu barkeeloo ci ndigalul Serigne Touba loolu mu ko joxoon Serigne Fallou ne ko demal sañ ci ndindi di fa jógee di julli si àjjuma di ci barkeelu itam ndigal li nga xam ne Cheikh sama mag ju baax ji Cheikh Moussa moom Cheikh Mouhamadoul Fadal moo ko digaloon mbooloom Serigne Fallou ma nekk ca Ndakaaru ne leen dama bëgg ngeen di daje bi kër Cheikh Mouhamadoul Fadal ga ca Ndakaaru ngeen àndandoo bu bisul Serigne Fallou bi ñëwatee fu ngeen romb rek ñu xam ne bisul Serigne Fallou bi ñëw na mbooloo mi daal seen yitte ak seenu bëgg rombut Serigne Fallou lottu nañ nag ci di ko sant ci làmmiñ moo tax ñu ne nañ ko feeñal ci seen i cër bu bis bi weer wi accès kenn ku ne xam ne ne weer wi weeru yërmande la weeru mbégte la
weer la woo xam ne ba lislaam ñëwagul sax dañ ko wormaaloon bokkoon na ci asfarul xurum ñeenti weer yi nga xam dañ ko wormaal ci la bokkoon kon ñun it ñu amaat ci suñ tawfeex yi bopp ak suñ xaas yi bopp kii nga xam ne amuñu lu dul moom muy Cheikh Mamadou Fadal gane ci àdduna daa ko wax naan yonente bi dana lay mën a cëpp nun ñi nga xam ne nag ay ndaw lan àndandoo yëg-yëg bi ñu am rek mooy jéem koo sant ci suñ cër yi nga xam ne moom la ñu yàlla jox ngir barkeeloo ko ci comme noonu ma ko waxoon ndigal loolu ko sëriñ bi joxoon ne ko bu aju te del jógee ndindi di julli si wax nañ ne itam baatub ndindi bi li tax sëriñ Fallou soppi ko mooy sëriñ Fallou kenn ku ne xam ne waajoon na ba war a defar kër njaareem waaye sëriñ bi moo ko jox ndigal ne ko demal ci dëkk ba ca ndindi nga di fa jógee ak mook Cheikh Moustapha ak sëñ Massamba ak mboolem ñu bari nga di fa jógee di julli si àjjuma ndigal loola moo tax mu bàyyee ko 1913 ñëw ngir di ko def wax nañ ne itam turu ndindi bi li tax sëriñ bi changé ko Cheikh Moustapha dane sëriñ Fallou di am na tawfeex ndax moom am na bërëb bu mu jot a gis mu tudd ab déegu pël bu tudd ndindi sëriñ bi ne ndindi kon baax na nee na comme sëriñ Tuubaa tudd na ndindi moom du soppi tur ba kon daal sëriñ bi mbooloo maa ngi nii bëgguñ kenn gëmuñ kenn yaakaaruñ kenn sëriñ Fallou képp moo nekk seen xol te yow mii itam Mbàkke mbooloo mépp xam nañ ne loolu moo nekk ci yow ndax buñ ci jox ak yow wax la ko boobu ba tey li ñu woo ci yoon wi ëpp na juróom-benn yoon loolu nag li tax ñu taamu la ci mooy xam ne ñun fi ñu sëriñ Fallou toll na la fu ko raw mbooloo maa ngi nii nag Mbàkke liñ rag buñ ci gis dara nañu mucc nañu am nañu wér te nañ doon dëgg taalibe yi Sëriñ Tuubaa yoo xam Sëriñ Tuubaa day nangu suñu taalibe wasalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi nee na auzu billahi mina seytaan arrajim barkeb Sëriñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu seen mbokkum taalibe seen mbokkum jullit taalibe Cheikh Mamadou Fadal nee na moo ngi nuyu ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw nee na bàyyiwul kenn nee na di am mbégte mu rëy rëy moo xam ni bala mu ko amati nee na waxtu wi déwoon dañ koo teewaat fii ndax lii rëy la lool fi nun nee na baax na lool am na solo lool kon nag jërë ngeen jëf nee na mi ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi toogal Serigne Touba yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér lim bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp mu defal ko Serigne Touba nu ànd ko ak moom ci barkeb Serigne Touba nee na di ñaanal julit yëpp nee na bàyyiwul kenn nee na di leen nuyu ci turu Serigne Abo nee na boo gisee mu ñëw moo di nee na mbokki taalibeem yii nee na ñooma woo ni ma nee na dañuy dox jóge ndindi ñëw kër Serigne Falilou ngir sant ko nee na ñoom laa wuy si nag nee na wuy si bu mbég nee na lu ko waay woo ci Serigne Falilou dana ci sawar nee na moo tax mu ñëw nee na mi ngi leen di nuyu ci turu Serigne Abo moom Cheikh Mamadou Fadal yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak njabootu Serigne Falilou gépp ci turu jëriñam Cheikh Mouhamadoul Bassirou moom Cheikh Mamadou Fadal Serigne Abdou Fatah Mbacké mi nga xam ne moo yor kaddu gi ak njabootu Serigne Falilou gépp ak taalibe yëpp góor ak jigéen bàyyiwul kenn nee na sama doomi Serigne bii muy Serigne Falilou moom Serigne Mouhamadou Mourtada moom Khadimou Rasoul nee na bi muy ñëw moom ñoo ànd nee na mu sawar ci lool nee na mi ngi feddali digganteem ak moom nee na bëgg ñëpp xam ko nee na moom benn lanu ndax noo bokk Cheikh Mamadou Fadal bokk sëñ Mourtala nee na mbir mi nag nee na da ngeen koo tuutal waaye rëy na lool nee na liggéey la bu rëy lool boo xam ni rek waay nee na bu leen ko bàyyi mukk nee na saa yu amatee ñaar fukk ak juróom-ñeent ci bii ci Saabaan ci jumaade saani nga xam ne dañuy seenu weer wi nanu doxe ndindi ñëw ci kër sëñ Fallou gii nee na di sant Serigne Fallou bu baax di ko sant ndi ko seex mi waxe léegi leeral ne ko kon nag bëgg nanu nee na màggal gaa ngi ñëw nag yàlla na ak si jàmm
neex lool bëri xeewal lool ñu ànd ak wér ak bu gudd fan nee na yàgg a liggéeyal Cheikh Amadou Fadal ànd ak Serigne Aboom Serigne Fallilou ak njabootu Serigne Fallou gépp noo ngi ñaanal nag njabootu Serigne Touba gépp bàyyiwunu kenn képp koo xam ni nee na fa nga nekk yaa fa mag yàlla na fa Serigne Touba fekk defal la fa la nga bëgg yaag say bokk ak say taalibe ak mbokki jullit yëpp nee na di ñaan sunu borom ci weer wu tedd wii nee na weeru sallallahu alayhi wa sallam la woon barkeb Serigne Fallilou nee na yàlla def jàmm ci réew mi jàmm rek jàmm mooy lépp nee na jàmm moom ci la doomu aadama xaj nee na xeewal su bare nee na doomu aadama mën naa beew waaye jàmm nee na lu mu bari moo ci gën nanu ñaan jàmm ci réew mi ñun ndax réew mi noo ko bokk mënuñu koo séddoo nee na képp ku ñaan ñaanal jàmm rek jàmm am Sénégal gii jàmm Afrique Europe ak Asie ak àddina bépp rek nee na fépp bu doomu aadama nekk di dund nee na ñu ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa mi nga xam ni jubóo na ak boroomam ñu am jàmm rek ndax jàmm mooy lépp nee na soo amee jàmm nga mën a jaamu yàlla na nga ko bëggee soo amee jàmm da nga mën a liggéey na nga ko bëggee soo amee jàmm nee na da nga bëgg a dox ak bokk na nga ko bëggee nee na soo amut jàmm nag moom nee na loolu nag looy doo ci man lenn kon nag jàmm rek nee na ëllëg feenu jëm nee na ko amut jàmm waaye su billahi yàlla na ci yàlla musal Serigne Fallilou ñaanalal mbooloo mi moom sëñ Mourtala mbooloo mi kat sëñ Fallou lañ bëgg te bëgg sëñ Fallou mooy bëgg sëñ Touba rek ndax moo waxoon ni may sëñ Touba nee na fii la ko waxe woon ci penc mii nee na nëbbutuwul làqatuwut na ñëpp dégg kon nag ñaanal ci barke yow mi nga xam ni yow lañ ko tuddee nee na a ñaanal nag aajo yëpp faju nanu wér nanu gudd fan nanu am jàmm nee na xeewal yi na bari lool ban mën a liggéeyal sëriñ bi ci toolam yi nga xam ni dafa yaatu na ñëpp am jàmm yàlla nu yàlla dimbali ñun doomu aadama yëpp dem noonu lu jàmm ak xeewal barkeb Cheikh Amadou Fadel jërëjëf فقرا